حاضري أنت هادي وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله nii nga def. gis nga de. bee noonu naa la. waaye fan nii rek xam nga sama guma sax. ay yow bii waaye dama lay laaj bee. est-ce que ni ma la nommé noonu nga ma nommé. namu la moo tax ma déplacé wu nii ñëw di. bii dama dama laa namm de. soo couvre-feu damay tëdd sa di la gént bee. ala nga wax. wóor na yàlla damay làmbatu ba sonn. foog ni yaa nekk sama nekk da nga naay boobu nag maa ngi koy sant te yow ko de. yow tamit da ngay def le tout pour ñëw si bëccëg gi. waaw moo tax ma ñëw nii tey. yéen xam naa moom tey moom su ma ko commencé moom à chaque fois damay ñëw. WhatsApp rek. gis nga moo tax ma dama déplacé WhatsApp wu. bi jàkkaarloog yow nii. mais yaa ngi waaj korite yi di la xool nii. gis nga de. ok loolu laaj. yaa ngi waaj korite yi. waaye gis nga maa ngi waaj korite bi. mais korite yi. korite bi ren de yaa ma gën a xam ndax. confinement bee tax ak feebar bi. bu ci xool xaalis amul ndax man bee. xam nga lu ma daan dépensé. ay 1 million wala 500 000. nga xam nga rek suñu takkaay. ak sëba yeeg yooyu yaa ma gën a xam. non loolu bariwul. naa jox 2 millions pour nga. bee baa di yeewa. non sérieux. non jara nga ma loolu quoi. bee baa bee moom lu ma góob moo dangay nax. 2 millions. non jara nga ma woo. non déedéet. moom loolu dafa tuuti sax. ay bee teguma la loolu de. non loolu pour bëccëg gi la rek. non man lii tax ma lay wër. gis nga mais yeneen booy yi moom mooy loolu. non booy man ba ma la gisee rek laa xam ne jàpp na. waaw de si di xool ma ree ma tuuti lii may daaneel bi. de sama bés ni la daaneel moom. bi yow 2 millions yi bari na de. oui. André. ça va. mais kii gaaw la. kii xam nga sama doom. ça va. lépp jàmm. ça va. cool. nice. naka mu. lépp jàmm. naka tey. ça va. ça va bien. sama connexion bi xam nga. amiin da nga jàpp de. maa ngi ñëw waa. defal loolu yow maa ngi ràcc fii. am nañu ne odeur yi mënu ma ko noyyi quoi. xëy ko maa dem ko dang ba ne da ngay sangu. ma da ngaa foroxaat ko moom. xale bu ferebul loo ci indi cay gàlle yi. xam nga ci kuusu lañu toll. foroxal. ba léegi xet gi demut mais sama quoi. mais tey yow lan la yow. yow bi nga fi ñëwee nuyoo ma benn. ñëw du parfois nga turga sama bët yi nii. question réponse. xàmmee nga ma xamante naa xàmmee naa la. pourquoi ma lay nuyu. su fekkee ay daal ngay defar fii daal yi ñuy defar amu fi. ba tey sarlaase yi. tegi sa yow kenn yaru la xanaa. gàlle bi xool fii xool man may buuru kaa fii. fii sama gàlle la. maa fi frère fii xoolal sa gàlle bàyyi la. c'est un comp dama non déglu ma. tey indi ma la guddi parce que xool dañ naa jaara kii quoi. père naa la xamal ñaar. nga fekkee xale bi da nga kaa topp booy bi noobu la. bel li muy wër maa ngi koy jox su dee xaas la yoroo dara ndax soo yoroon dara sa daal yi doo ko takkee moos. saag bi xool ma ni moo si ne. mooy nga nappi woon jàng. c'est un comp temps yi jàng métti laa ne. muy dóor yi léegi boobu moom muy dara xool. yéen ngi toog. gis nga de kii sa booy la. pour booy la nante booy la. ma koy tegal ay bagages nii ay baat sax ñu ngi kii maa ngi moom. waaw yow kay demal ñëw wax dara maa ngi moom xamante bu gaaw quoi. maa ngi ñëw waaw. oui. kon fii sa bàyyi moo fi naa ne bisaab c'est un comp mënoo bëgg nga jug tànk xoolal raam sa mbaxale mi ngay mel ni yéen ko saw. toog yow sax yaa ngi yeesal quoi. doo fa amee dara booy da lay mbaraan rek. dama lay daal yi nga fekkee yéen ko saako ba sa bopp bi noonu. dox kii xamul lii ça c'est mode avion xamul loolu Gambie la jógee waaw la caaxaan jeexee dëgg des maa ngi ñor lay naan bisaab bi foofu xiif naa fi jaar daw woor de xool fii moo mën a naan fii waaye wala moo ñëw am denc ko ci télé bi wóor na yàlla am denc la bëgg
Modou Fall Seye Ndiaye. Modou Fall Seye Ndiaye. Modou Fall Seye Ndiaye. Modou Fall Seye Ndiaye. dina garaaw de. kay jàpp ma sàcc soo dama war nag man xamul. ay la la. waaw man. Diarra ñëw nga. wala lii la. naa es nii mais sa papa jëndal la woon de xool ko. man waxuma lu lépp. lu ko lu lépp waxuma ko. waaw man loo mel nii bi day fay de. mais lii la soow. non lii c'est pas soow dafa la ma expliqué woon en France. non non xanaa du soow bi ma aj fee pour ndogu de moom nga jël. ak weeru koor gii. laa ma sax côté bi nag boo bëggee dégg-dégg xam nga lu xew. kon lii la am dama la faa expliqué. non taxawal su ma wooree ba 5 heures. amuloo ma expliqué taxawal amuloo ma expliqué. yaay déglu mag mu toll ni yow. non non yaay du ma la déglu am noo def. billaay du ma la déglu non du ma la may du ma la may. ngay naan ko sax waaw wuy ma taxawal nii boo paree na nga ko fomp dégg nga. na nga ko fomp pour lan. foofu rek laay boo paree na nga ko fomp. ñaata laa la wax ne la France ni bu ñu wooree nii lañ mel seen kër bu jotee pile dañuy weex tàll sab suukar